barakaatu mbokk ñu ngi leen ziar waat ñaan leen jàmm yéen a ngi ci Diaspora TV tey la jeudi 13 mars 2025 ñu ci xibaar yi dañ koy door rek doomu Sénégal bu ñu rey fële ca Espagne ñu ne Abdoulaye Kane la doon wuyoo am 36 ans ñu ne daal ay balu fetal lañ ko dóor ba mu faatu moom Abdoulaye Kane mii nag ma nga dëkk ca diwaanu Ziguinchor ñu ne bàyyi na soxna ak ñaari doom ñu ne daal moom réewum 2006 la fa nekkoon te maanaam valable na ci moom réew maanaam ay këyitam normal na 2006 ba léegi ma nga fa Ziguinchor gi nga xamante ne ci foofu la dëkk ñoom nag ñi ngi am njàqare lool ci génnum àdduna kii di Abdoulaye Kane daal ñoom daal ñi nga xam ne daal Abdoulaye Kane mi moo nekkoon seen soutien ba tax na ñu ngi ci tiis bu rëy a rëy Horizon Sans Frontières nag ñoom ñi ngi sàkku ci mbir mi daal ak leeraange ba ñu mën a jàpp way def ko to ñaawteef yooyu. ñu ci beneen xibaar suñu enquête moom dafa ñëw di wax ci la loi Amadou Ba en question moom daal la muy laaj rek mooy loi bii nii su fekkente ne jëmmal nañ ko maanaam dañ ko partiel maanaam xaaj ko maanaam càmbar leen ni bàyyi leen li moom journal bi nag la muy laaj rek mooy ndax boobaa ñuy toppee crime politique dañ leen di bàyyi ñuy toppee crime de sang rek su ko defee ñoo ñu mën leen a tëj ci kaso bi journal bi daal loolu lay laajte daal moom daal mi ngi naan ñu bari li ñu ñaawlu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey gi nga xam ne si daal seetlu nañ ko ci mbir mi Thierno Alassane Sall moom la muy sàkku rek mooy mi ngi wéy di daal di wax loi bi nañ ko fi jëlee moom daal Thierno Alassane Sall daal toujours loolu lay wax moom daal nañ ko fi jëlee. L'Observateur ñëw ci beneen xibaar mu ne daal le gouvernement annulé des lotissements Dakar Thiès et Saint-Louis mu ne daal gouvernement bi daal annulé na lotissement yi nga xam ne moom lañ amaloon ci Thiès Dakar Saint-Louis mu ne daal dañ cee gis ay rëq-rëq ak i jalgati yoo xamante ne ci daal tax na ñu arrêté lotissement yooyu daal mu ne mi ngi demandé ñi nga xamante ni mooy ministre yi nga xamante ni ñoom la loolu ñeel maanaam ñoom la concerné ñu jël seen i disposition yu mat ba lépp maanaam ba lépp tegu ci yoon daal ba liggéey ñu mën koo contrôler ba sax liggéey bi waa Descos lañ ko dénk maanaam gendarme yi nga xam ne si ñu ngi ci Descos ñoom lañ ko dénk journal Le Quotidien moom la mu ñëw di xam ne rek mooy lii du lu bees maanaam Sonko waxoon na fi avant Walfadjri nag moom de Sonko daal rache tout maanaam jël na lépp ko nit ñi daal lañ ko xam ne. Observateur moom mi nga xamante si daal dellu na ci kii di Tahirou Sarr mu ne daal Tahirou Sarr joxe waan na caution bu bees mu ne daal 419 milliards yoo xam ne si daal l'homme d'affaires bi joxe na ko nga xam déposé na ko maanaam déposé na ko ca requête ba nga xam ne si daal agence judiciaire de l'État moom fa lañ ko déposé moom Tahirou Sarr mii nga xam ne si daal jëkkoon naa joxe beneen caution boo xam ne si ne moom kii di Farba Ngom ñoo ko bokk tey nag journal dañoo xëy daal ne joxe waat na baneenu caution daal maanaam 419 milliards yoo xam ne si daal joxe na ko moom l'homme d'affaires bi ngir bëgg a mucc ci kaso bi daal ni daal la ko L'Observateur xam ne ci beneen xibaar bu doy waar Vox Populi moom li mu ñëw di xam ne rek mooy fële ci cimenterie bu Sococim ñu ne daal lu ëpp ñaari tonnes sinébar lañ fa taal démb biñ ko xaymaa nag toll na ci lu mat maanaam ci suñu xaalis daal ñaari téeméeri milliards daal ëpp na ko biñ ko xaymaa ñu ne daal ca ginnaaw Sococim fa lañ ko taalee démb ñaari tonnes sinébar te biñ ko xaymaa suñu xaalis daal ëpp na ñaari téeméeri milliards di dem. kii di Pape Thiaw nag génne na ab listam tey jii nag liste bi nag juróom-benn ñu bees ñu ngi ci daal ka ci gën a fees rek mooy Assane Diaba mi nga xam ne dañ doon wax naan day football yi fële ca réewum Espagne nag finalement mujj naa ñëw Sénégal ndax ki nga xamante ne si nag mooy Pape Thiaw mujj na ko woo. ñëw ci beneen xibaar bu tey waar ñu ne fële daal ca ay Canaries ay sénégalais yu doon dem foofu ca Espagne la ñu takk ba ñu dëgër bokk na ci benn liir bu tooy xipp maanaam takk leen ba ñu dëgër sànni leen ci biir géej gi réew mi quotidien ñoo xam ne loolu daal ñu ne daal ñi def loolu rek la ñu xam ne rek mooy ay dëmm leen daal nii daal la ko réew mi quotidien xam ne daal ñu ngi jeexle ko wàllum Ligue des Champions Real Madrid nag démb mujjee naa jàll ci kanamu ñii di Atlético Madrid ginnaaw ba ñu àggee ca teg dóor ya ñii di waa Real Madrid jàll nañ ca quart de finale yi war a jàkkaarloo ñii di waa Arsenal mbokk ñi ngi leen di jaajëfal dañuy ñëw ci yeneen xibaar bi kanam tuuti Diaspora TV salaamaaleykum ñi leen ñaan nga abonné te partage